soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Amina Sall. d'accord Amina Sall tey ñu ñëw file Point E daal di leen seet si gannaaw bi nga xamante ni génne nañ leen seen kër niki démb ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir mi naka la demee exactement. en fait mbir bi paa bi la woon ak banque bi moomoon hypothèque gu 188 mètres carrés bon pour 31 millions quoi 31 millions après ñu jaay kër gi ñu jaay ko kenn koo xam ne nee na moom 600 mètres carrés yëpp lay jël donc titre foncier lay jël quoi léegi loolu la ñu amee problème ak ñoom di yéeg tribunal yéeg ko wàcc léegi waa ji ne 600 yi rek la taxaw démb ñu jékki-jékki ñëw policiers yi ak huissiers yi génne suñu bagage génne lépp. ndax bi nga xamante ni ñëw nañ pour génne seeni ay bagages jox nañ leen délai wala wax nañ leen exactement kañ ngeen di génn. non waxuñu kañ la ñuy génn waxuñu daal dañu jékki-jékki rek 10 heures du matin ñëw rek commencé di dijjati lépp di génne lépp ci mbedd bi. d'accord paa bi dafa yoraloon xaalis banque aussi su ma juumul ci ay kàddu mës na yoreel paa bi xaalis loolu exactement naka la demee. en fait banque bi dafa amel paa bi 100 millions banque bi tamit paa bi amel ko 31 millions léegi nag ñu nekk ci loolu paa bi ne leen moom moom dañ ko amel ñu bàyyi noonu quoi léegi après ba ñu demee tribunal di yéeg ko wàcc léegi waa kii recouvrement ne banque bi comme tëj na dafa yàgg donc ñoom duñ ko fay paa bi ne leen yéen doo leen ko fay ba pare man ngeen bëgg ma fay leen 31 millions léegi nag ñuy xëccanteeg noonu xam nga bu ñu la ëppee doole rek mën la ndax recouvrement boo xoolee ba xool état la léegi état nag boo xeex ak moom dafa mel ni léegi da ngay ñàkk mel ni nekkatoo ci yoon ndax bu fekkee ni que waa ji moom tirage sax la tudd foog naa ndax mooy nekk ci kayit bu fekkee ni que moom 188 mètres carrés yi la moom amul droit pour ñu génn ñu ñoom di jël 600 mètres carrés yëpp ndax loolu du yoon bu fekkee dëkk bi léegi dañuy wax ni que jubal léegi nañ ko jubal moo tax ñu bëgg demaat ci yoon ak ñoom ñu xool luñ ci am ba pare xaalis bi ñu waxoon ni que jaay nañu kër gi mu ngi tribunal ba bañ demee ci tribunal ba fekk ñu fa dara ba tey. su ma déggee ci ay kàddu daal maanaam dañ leen a jaay doole ci benn côté. waaw dañ ñoo jaay doole sax ndax loolu la ñu gis ndax hypothèque yi kayit yéeg yëpp mu ngi fi da ngay gis ni que 188 mètres carrés la te ñun 600 mètres carrés la kër gi yëpp booy jël nga jël sa 188 mètres carrés mais bul jël lépp. d'après li nga xamante ni moom moo xew yëpp ndax am ngeen avocat ban taxawaay la ci am ak lan la leen wax exactement bi mbir mi amee. non am nañu avocat woo nañ ko mais nee na moom dina ci doxaat ndax lii da ko bett moom yëg ko woon sax moom loolu la wax dina ci doxaat. ana ki nga xam ne moom moo jënd kër gi. ki mu jënd kër gi ñun xamuñu ko dañuy gis turam rek ñu gis tirara daal loolu la tudd fi mu am 188 mètres carrés bi moom li mu jël noonu moom tojoon na ko ba commencé woon tabax côté boobu ñun ñu nekkoon suñu jaam suñu côté mais mu jékki-jékki rek indi ay huissiers ay policiers ñëw taxaw génn yëpp. ndax dem bi nga xamante ni ñëw nañ jéem ngeen a ñaan njëkk ngir ñu may leen ngir une semaine wala un mois yoo xam ne di ngeen fa mën a lijjanti fu ngeen nekk. ñaan nañ leen sax pour ni que ñu may ñu sax ñu génne may ñu benn jour sax ñu génne suñu bagage ranger la demee nii mais xamul la bett rek mën la ñëw bett la ñëw taxaw duñ leen may dara non non da ngeen di génn commencé dajji bunt yi génne bagage yi def ci biti sànni ñaan policier bi sax nee na nga may leen sax 3 heures de temps mais huissier bi dafa bañ taxaw ci bañ. ndax jamono yi am ngeen fu ngeen nekk wala seen bagage ba tey mu ngi ci mbedd mi. non suñu bagage dañ ko jël dénkaane fenn amaguñu fuñu dëkk. paa bi gaañ na depuis 2011 ñoom ñu ngi wax ni que ñoom dañ ko yónnee woon benn kii convocation boo xam ne ni que 2015 te paa bi gaañ na depuis 2011 donc 2015 nan la ana convocation boobu. ndax avant paa bi di gaañ jot na leen a wax yéen ay njabootam que ne dafa yoral banque xaalis wala. waaw ñun yëgoon nañ ko ndax moom mu ngi doon yéeg ak avocat bi kii tribunal di yéeg ko wàcc waxoon nañu ko ba pare moom dafa waxoon këram bii nii du kenn bëggul ku ko jaay pour fii da koy bàyyi pour famille am ndax moom danaan may ay kër ak lépp parce que moom def na lu ne ñoom ñu fi nekkoon xam nañ ko maye na kër fii ba waalo tabax na lu ne entrepreneur la woon fii boo xoolee sax kër gi mu nekk 600 mètres carrés parce que même 300 mètres carrés entreprise am la woon beneen bi ñu dëkkoon ci waaw. d'après convocation boobu ngeen ñu joxoon paa bi ndax yéen njabootam gisu leen ko vérifier ngeen ci ay bagages am aussi nekku ca wala. lan ci non convocation am ñëwul musul ñëw avocat yi xool nañ ko sax ñoom après lañ ko gis ci kayit yi ni convocation dañ ko convoqué woon 2015 mu ne leen 2015 noonu koy convoqué te moom gaañu na depuis 2011 ku gaañu 2011 kañ convocation noo koy convoqué mënoo ko convoqué. maire bi dafa nekk sama benn kër sër foofu lañ ko bàyyi
ah taxawaay metti ko ndax moom mënul dëkk ci kër nag 50 ans dëkk biir Point xam Point rek nga ñëw xëy rek yëkkati nii génn ak njabootam sànni ko ah metti na. après ngeen nekk ay doom ngeen gis ñuy génnee seen yaay ci biti di ko toroxal ci mbedd mi naka ngeen ko dundee démb. ah dund nañ ko ak mettit mais góorgóorlu gën a muñ xam nga ndogalu yàlla moom da ngay góorgóorlu gën a muñ rek gën a am fulla taxaw nekk nii ñu xool ni que waruñu perte kër gi waruñu ko pertee noonu tamit nag yoon foog mu def ci kii woon moo tax ñuy ñaan ni que ñenn ñi ñu mën a jàppale ñu jàppale ñu demaat ci yoon ñu génnewaat dossier yi. ndax xalaat ngeen ne paa bi bu fi nekkoon lii lépp dina am wala. non paa bu fi nekkoon lii yëpp duñu yegg fii sax duñu yegg fii yëpp. ah mettit neexul ci kenn boo xoolee sax ñi nga dëkkal dëkkandoo yi sax neexul ci ñoom tamit ñoom ñëpp ñu ngi ñëw taxaw ku romb rek sa rongañ tuuru ndax metti na dafa metti asamala ñun ñii di ko dund waaw. non amaguñu dañuy wut incha allah. par rapport ak vidéo bi nga xamante ne jot nañ ko def démb amoo leen ci benn retour beneen bi aussi dégg naa mais bëri na ñoo xamante ne nii dañ doon def campagne électorale presque fii lañ doon yendoo ak yéen dem nañ ko tuddee kër gi jokkul lu waral en fait entreprise bi moo tuddoon jokkul ba pare politiciens yëpp fii tamit dañoo amoon association yoo xam dañ doon politique ba pare paa bi tamit da doon politique dafa yàgg ak ñoom Tanor Moustapha Niass dafa yàgg ak ñoom léegi nag ñoom bu ñu ñëwee bu ñuy campagne ak wala dara rek ñoom ku ñu xam rek dañ leen di indi ci kër gi ndax kër gi tamit këru famille la boo xam ne ñëpp fii lañ doon daje ñu bëri jaar nañ fi tamit waaw ñu bëri jaar. dégg naa sax am na benn kilifa bu mag boo xamante ni kilifa diine la woon génn na àdduna amoon na fi nekk boo xamante ne nii moom la ko doon jox. bu ñu la doon laaj foofu kan la kon non bëgguñu tudd tur mooy loolu bu ñu tuddee tur waaw bëgguñu tudd tur mais kilifa bi fi la nekkoon xëy na tamit ay doom dinañ gis vidéo yi incha allah te ñu ngi koy ñaan. papaay Khalifa kii Khalifa Sall am na ñu bokk. waaw ñoom ñoo bokk waaw. moom it taxawaayam ci kër. waaw Khalifa gisaguñ ko xam naa yëgagu ko. yëgagul coow li yëgagu ko. est-ce que yéen kon bu ma leen déggee dafa mel ni lii da leen a bett. waaw daf ñoo bett xaaruñu ko moo tax nii conscient wuguñu ba tey pour xool ku ngay woo wax ko bu mu jàppale wala lii ak lii yaa ngi xool fooy dugal say bagage fooy dugal say njaboot xale yi fii la ñuy jàngee yaa ngi xool loolu. 600 mètres carrés nit ki am 180 mètres carrés. 188. 188 xëy na leen lépp léegi moom. lépp titre foncier moom nee na lépp lay jël 618. léegi moom ban kayit la leen woon buy firndeel moom. moom fi wanuñu kayit buy firndeel day firndeel lépp. parce que démb man bi ma woowee avocat bi. daf ne ma ba ci li xew démb yëgu. yëgu ko moom ci boppam da ngeen amee avocat lu mel nii am ba génn am ci te yëgu du yëgu. waaw moom yëgu ko parce que moom ñun ba moo lay wan ne daf ñoo bett moo tax avisé wuñu ko suñu bettul woon ñun ñu avisé ko ama tey bu ñu waxoon ni que may nañ ñu délai 2 mois 3 mois avocat bi daf ñu koy wax mais loo xam ne dangaa xëy rek mu bett la ñu ñëw rek génn say bagage loolu ñun balaa ñuy réagir sax di woo avocat bi ñu ngi xool neneen après lañ ko woo mu ne yëgu ko sax. ah ñun ñu ngi ñaan état bu bees bi nii fu mu toll nii ñu tëjwaat dossier yi kooku moom 188 mètres carrés yi moom mu jël ko mu bàyyi ñoo ñun lu ñu dëkk max moom li mu jëloon jël na ko ba pare te ñu ngi toogoon dëkk ba tey donc kañ ñu ngi leen. non du amuñu góor yu ñu dul jàppale sax mais góor ñi lañ fay nekkul rek ñu ngi extérieur ñun ñoo fi nekk jigéen te ba pare ñun ñoo dëkk ci kër gi ñun ñoo fi nekk. merci ñu ngi leen di merci c'est gentil amiin yaa waaw waaw merci waaw waaw fu mu ko teg dëgg la amiin yaa waaw neexul amiin yaa merci c'est gentil merci on vous remercie.